ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. lu dul ndiireen ndax boo xoolee damaa ñëw ba wetu ndiireen ma dëkk ak ñoom kon lépp lu ñu xewle rek man maa fa war a jiitu Alioune Sarr nee na bu sañoon tante bi moom moo fi jiitu waaye yàlla dafa dogal dafa génn daa am fu mu tukki woon mais bi nu toogee ba démb ci la woo Alsaan Gueye mii ne ko yaa ngi Mbay Seen dama bëgg ngeen dem ndiireen fekkil ma sekk ak sëriñ sekk ngeen ànd demal ma ca tànt ba ngeen joxeel ma samay kàddu ak samay cant ak samay ngërëm te wax leen ñu ñaanal ma monsieur le maire nee na mi ngi sàkku ñaan yéen waa ndiireen surtout sunu wasila bi ñu fekk muy sunu sëriñ monsieur le maire nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay jox sa wàccuwaay nee na mi ngi lay sàkku nga ñaanal ko li ñuy mébét yàlla dimbali leen ñu àggale ko ci jàmm ak salaam beneen bi ma ci dool itam yéen waa ndiireen monsieur le maire nee na lépp loo xamante ni bii nii xew na ndiireen bu ko yëgul rek daanaka amul la ko gënal bu sañoon lépp lu fi xew mu bokk ko yéen ba mu jeex tàkk ndax nee na amul lu dul yéen nee na yéen lay bëgge yéen lay safoo kon bu sañoon lépp lu xew ci dëkk bi moom moo koy def ba mu jeex tàkk wax dëgg yàlla nam ko bëggee woon sax daanaka amewu ko ni ndax affaire bi da ko yéex a yëg tey daa xaw a jàmp ma di leen wax ni lee itam ñii ko fi nekkal itam muy Serigne Seck ak ma Seck it yéen waa ndiireen amu leen seen pay ndax leetarub Alioune Sarr bi ak délégation bi ñoom lu ne def nañ ko ci pour Alioune Sarr teew fi waaye yàlla dogal teewu fi ndax néew fi dafa tukki bi loolu amee itam ñoom it wax dëgg yàlla jokkoo nañ ci ak Alsaan Gueye moom ku bëgg ndiireen la leetar bi moom it ak délégation bi moom it lu ne daj na ko ci pour maanaam Alioune Sarr teew fi bu ko fekkoon ci réew mi wala mu fekk Kër Madaaro gi moom mooy teewal boppam du yónnee du yable mais da koo fekk tukki fekk ko ci réew mi kon ma di leen xamal ni leen wax dëgg yàlla am na mbégte ci lettre bi am na mbégte ci information bi bu sañoon daal moom moo koy fekkeel boppam jëlal boppam ay kàddu moo tax mu ni kon naa yabal délégation bi mu ànd ak soxna Ndey Mbenn Kër Madaaro ànd ak Mbay Seen Naafar ànd ak Baye Laman Aaneen Karim Aan Mbóojeen Alsaan Gueye ak Pape Faye mii di wax kon ñu leen di xamal ni ne wax dëgg yàlla am nañ mbégte lool bis ni ki tey ndax lii moom mbégte mënu koo paase ndax ñun ñëpp nooyeewun lulul Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñun moom la ñuy nooyee mooy suñu lépp moom la ñuy dundee kon bu ñu sañoon bis bu mel nii bu amee dinañ ci def ba def ci loo xamante ni bii nii wala ñu teew ba teew ci teewaay boo xamante ni bii nii bëggoon nañ sax mu ëpp lii kon wax dëgg yàlla ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla ñi ngi leen di waxit ni monsieur le maire wax dëgg yàlla mbégteem rëy na lool waaye nag xëy na nii la ko suñ borom dogale jërë ngeen jëf wasalaam auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi fi teew ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen siyaare bu baax di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu defal nu jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira te jéggal na sunuy bàkkaar tàbbal nu àjjanay firdawsi barkeb Sëriñ Tuubaa ñi ngi yëkkati sunuy kàddu ci di siyaare kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa ak jataay bi taxawaaye fi taxawaayu maam Cheikh Ibra Fall sëriñ bi ñu ngi lay siyaare te di la ñaanal sunu borom defal la fan wu gudd ànd ak wér barkeb Sëriñ Tuubaa
am nañ mbégte bu baax a baax ci sa teewaay fii di yëkkati kàddu yoo xamante ni nag ñi ngi koy yëkkati ci kàddu yi monsieur le maire Alioune Sarr comme ni ko Pape Faye waxee noonu la demee yàlla dafa dogal moom nekku fi bi nu ko joxee lettre bi bëggoon na koo teewe waaye bi yàlla dogalee mënut a ñëwit mu waxoon ni Alsane Gueye ak ñim délégation bi ñu lim léegi su ngeen demee ni ngeen ànd dem ci seen baay Diouf Ndiaye ñu gën koo xam ci Modou Ndiaye loolu la koy wax di xaritam di wóllëreem bu ngeen demee ngeen jooxal fa samay kaddu yi nag du kaddu yi sant ak ngërëm kaddu yi sant ak ngërëm rek la ndax kat nee na Ndiréene de moom dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni nii dëkk yi mu bàyyi xel la ndax nee na it te dëkk yi ko noppalit da cee bokk ndax nee na bu fekkoonte ni Ndiréene danoo nekk ci naka sudul noonu mu di ko déggandéem wala ñu ñëw di fa indi ay réclamation yoo xamante ni moom moo ko war a régler wala ñuy xëccoo ay suuf yoo xamante ni kenn ku ne xam ni commune rurale moo ko war a régler waaye nee na noppal ngeen ko ci loolu lépp kon nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm moom nag yàlla dafa dogal muy maire en tant que maire nag nee na moom wóor na ko ne xam na li nu ko dénk soxla askan wi ci gox bi yépp sunu borom ci ndoddam la ko gàll moo tax nee na su sañoon képp koo xamante ni nii am nga yitte su ko yëgee mu teew ca ak man-manam ak délégation bu am solo moo tax nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal mi ngi leen di ñaax di xam ni ndaw dafa war a góorgóorlu ci fulla ak fayda ak am jom ak nangoo liggéey ngir ak ndaw day jeex te it ndaw lépp lu mu def ci ak ndawam na bàyyi xel ni ëllëg des na ko nettali kon na góorgóorlu ba buñ koy nettali mu rafet loolu leer na bépp jataay bu muy waxtaane da koy soññ ndaw ñi ngir ñu am fulla am dignité monsieur le maire nee na nag mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko ci bis bii ci barke ci tedd ngay yàlla ak ci baaxuk yàlla ak tedd ngaam ak màggug rasulullahi ci baaxuk Serigne Touba waaye ci darajay maam Cheikh Rafal ba li nga xamante ni nii yéene na ko ci gox bi yéene ko ci réew mi sun borom kàttanal ko ba mu mën faa àgg ñun nag ñi ngi koy ñaanal en tant que nag man na maa wax ci Alioune Sarr mais nag bis bi kenn gënuma cee yey Ndiréene laa dëkk te waa Ndiréene a koy def kon sañ naa bu fekkente ni monsieur le maire ñëw na it wax kàddu yi cant ngërëm it am naa tuuti lu ma ko mën a delloo di ko xamal ni ko ñun siggal nanu sagal nanu ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal sunu borom kàttanal ko yokk ko te wéral ko barkeb Serigne Touba moo taxit ñun de ñi ngi koy ñaanal ci màggug yàlla ak tedd nga yonente bi ak baaxub Serigne Touba délégation bii mu yebal nga xamante ni ñoo teewe si bis bii bu déwénee buñ koy teewe si waat délégation ba jóge palais de la république loolu lañ koy ñaanal ci loolu nag laay daanoo samay kaddu di leen xamal ni la monsieur le maire incha allah nee na tàllal na leen loxo ngeen jàppale ko candidat la 2024 wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.